ngeen jëf mbokk internet ak téléspectateur yu Jama TV yi ñuy bàyyi xel muy góor ak jigéen mag ak ndaw fu si waay mën a nekk am ci ñun kóolute di ñu taxelu waxtu bu ne nu ko raw lañ amee cofeel pas-pas ak yéene ngir dégtal leen lépp leen soxal waxtu ba jot na yéen a ngi ci seen émission bu mag bi la di Les Échos du Moment ñu koy amal mercredi bu jot ci waxtu bi te ñu am mbégte bu amut app gannaaw bu ñu amee petite li nga xamante ne moom mooy maanaam ab retard bu ndaw di leen di koy baalu tamit parce que tamit c'est des aléas du métier tey ñu waroon dalal ki nga xamante ne mooy honorable Cheikh Faye nekk député à l'Assemblée nationale du Sénégal investi dans le département de Fatick ci boppam la ñu waroon dagal fii nii ci Jama TV dañuy dalal ki nga xamante ne mooy Cheikh Oumar Talla nekk chroniqueur ca site bi di Sans Limites TV bu ko defee ñu daal di faram-fàcce lépp lu jëm ci wàllum dialogue national bi baxkat moom chroniqueur boo xamante ne faral na di joxe maanaam point de vue ci actualité réew mi incha allah rabbi moom la ñuy dugal grand Cheikh Oumar doyen ñu ngi lay nuyu di la gërëm di la sant ana looy nuyoo mbokku téléspectateurs yu Jama TV. ci loo xamante ni luy jëmmal ci Sénégalais ndaxte réew mi dañoo baaxoo di nekk ci réew moo xam ni dañuy diisoo di pencoo te réew boo xamante ne nit ñi duñu waxtaan duñu diisoo dañu déggoo loolu mënta indi jàmm te dafa am yoo xam ni faw ñu déggoo ci rappeler que le président de la République Macky Sall moom moo jëloon journée nationale du dialogue le 28 mai defoon ci ab décret donc président Bassirou Diomaye bi mu ñëwee aussi dafa def rek lu dul confirmer journée du dialogue maintenant cette fois-ci formule dialogue bi que ça soit dans la forme ou dans le fond am na wuute parce que thématique bi nga xam ne moom la ñu tànn mooy lu jëm ci wàllu système politique ñu gis ni que véritablement tey autour am na des personnalités de différentes catégories mais aussi ci langue politique bi ak ci société civile ñëpp ñëw teewee ko donc pour man loolu am solo la maintenant li ñuy ñaan rek soo ko déggoo ko mu mën a nekk loo xam ne dinañ ko jëmmal dinañ ko jëfe et su boobaa dina nekk ngeneen ci suñu wàllu démocratie waaw mais xam nga tey am na fu démocratie mooy nga accepter d'abord li nga xam ne moom la peuple sénégalais digal ndax le peuple sénégalais ñoom ñoo tànn koo xam ne ci kaso bi la nekk deful sax campagne bu mot sénégalais dénku ko ne ko yow yaa ñu doy mu demati assemblée ñu joxati ko majorité donc pour man pour avoir une démocratie il faut avoir des démocrates maintenant être démocrate nekkul lu yomb maintenant dans le jeu démocratique man dama jàpp ni ñi ne dañu demul dialogue pour man erreur stratégique la erreur politique mënu koo wees parce que lañ fay waxtaane ak lay tukki ci waxtaan ba lu la yitteel la loo xam ni dafay ñongal démocratie am mais pour man ñàkk a dem ci dialogue bi erreur politique la donc beneen bi aussi pour man tey bu Amadou Ba ñëwee ci dialogue te Amadou Ba moom moo nekk deuxième aux élections présidentielles voilà dëgg la Anta Babacar Ngom am na fa teewaay Khalifa Sall donc pour man le plus important la majorité quand même de la scène politique sénégalaise ñëw nañ léegi nag loolu ouverture bi la li si des ay travaux la ci ay commission pour xool lu jëm ci wàllu démocratie ci wàllu processus électoral ci ndax ndaw yi nga xam ne am nañ 18 ans war nañ leen ci dugal nan lañ leen dugalee est-ce que dañu war a defar bulletin unique parti yi nga xamante ni 373 parti lañ am ci benn réew boo xam ne ñun fii la ñu toll est-ce que loolu duñ ko rationaliser defaraat ko donc je crois que loolu dina nekk yu am solo maintenant li ci gën rek mooy nit ñi am la volonté politique mais aussi dialogue na am sincérité parce que waxtaan balaa neex ku nekk dañ lay wax la ngay wax nga wax ko pas ngir sa intérêt mais nga wax ko ngir intérêt askan wi mais nga wax ko surtout ci loo xam ne lu sincère luy jëmmal démocratie man jàpp naa ni loolu lu am solo la ci quoi. jaajëf doyen mais gisoo ne est-ce que mënuñu accuser à tort le régime actuel bu fekkee ne terme de référence yi maanaam TDR yi dañu gis ne maanaam ëmbul lépp maanaam li société di dundee mais dañoo tënk ko rek maanaam ci ay code électoral wala ci chef de l'opposition alors que maanaam opposition bi régime bi may nañ leen fu ñu langaamu parce que nee na nit buy lab bu deseetul fu mu jàpp day jàpp ci nopp yi. waaw mais xam nga TDR d'abord mooy terme de référence TDR ça te permet. ci xam nga ci waxtaan mënoo jël lépp nga dugal ko ci benn waxtaan donc dafay waajal waxtaan bi nga xamante ni li ñuy waxtaan war nañu waxtaan lan la ñuy waxtaan waxtaan bi lan lañ ci jublu
yan mooy résultats yi ñuy xaar quels sont les résultats attendus donc loolu moom mooy jëmmal le TDR. Et je crois que ku si nekk si ñoom jotoon nga TDR laaj nañ la aussi yeneen points yi nga xam ne war nañ ko waxtaan. Maintenant comme bii pour bañ a génn si thématique bi ça parle du système politique sénégalais. Tey Sénégal am na démocratie. ñun mën nañ ko sante yàlla parce que depuis mën nañ dem élection ñibbi mais tey ñi fi jógee am nañ ay crise politique yoo xam ne ci la jógee. donc nag waxtaan mënut a ñàkk donc pour man. C'est important déjà que nit ki ñëw balaa muy ñëw mu xam ci li muy wax. mu mun ko waajal. mun a indi ay argument am ku nekk nga sotti ci sa xalaat. weccoo xalaat boobu ñu génnee li nga xam ne moom moo ci meilleur. mais ensuite dialogue dafay permettre ñu mën a accorder wu sur des désaccords. mais le dialogue aussi permet de trouver des consensus. Sur des points de divergence et je crois que c'est ce qu'il faut retenir pour man c'est important. Et c'est important sax que pour même l'image de la démocratie. donc comme pouvoir ku nekk am nga sa xalaat ci réew mi ku nekk am nga sa wàll ci réew mi kon dafay baax léeg-léeg ñu am kuréel yoo xam ne ci la ñuy daje pour di mën a waxtaan loo xamante ni luy jëm ci askan wi la donc pour man c'est important surtout que temps yi y a de la tension politique yooyu yëpp am na fii mais bon l'essentiel il faut que les gens se parlent. Il faut qu'on se parle il faut qu'on s'écoute il faut qu'on dialogue donc pour man le dialogue il doit être permanent. Moi j'ai l'habitude de dire même dans un mariage pour que le mariage soit parfait il faut que ñu dialoguer donc dialoguer moom lu am solo la. dëgg la mais laataa ñu laa bàyyi dafa am ñaari phrase yoo xam ne dafa marqué dialogue bi mooy bu fekkee Amadou Ba nekk chef de l'opposition comme ni nga ko waxee mu jékki wax ne maanaam je rêve d'une opposition je rêve d'un dialogue où les opposants sont écoutés Anta Babacar ñëw ne wax ne dafa bëgg des engagements sincères est-ce que loolu du wone que ne maanaam comme nguur gi bi ñuy wut réew mi am na yoo xamante ne selon opposition bi duñ ko waxee dañ ko defoon ay promesses mu nax saa yi gisaguñ ci dara est-ce que am nga yaakaar yow en tant que votre avis personnel que ne nguur gi lépp lu fi génnee dina doon international te dinañ ko jëfee bañ a def par parloo ci décision yi fay jóge. oui mais man jàpp naa c'est d'abord une question de volonté politique ah. xam nga yàgg nañu wax yàgg nañ concerté wu jël ay programme teg. Je donne par exemple assise nationale bi mu fi amee. le président Macky Sall dafa ñëw mu nommé ki nga xam ni mooy Amadou Makhtar Mbow. Amadou Makhtar Mbow bi ñu ko nommé c'était pour que ñu teg la commission nationale de réforme des institutions mais Macky Sall bi ñu defaree loolu ba pare daf ko jël teg ko ci tiroir pour dem bañ a def sa volonté politique. bëri na ay mesures yoo xam ne jël na ko te waxtaanee wu ko te loolu après li mu jur mooy ay coow. moo xam tey ci wàllu parrainage bi ci code électoral bi am na yu mu ci modifié pour xañ ñenn ñi ñu nekk électeur comme Karim Wade wala Khalifa Sall. mais tey pour que lii am crédibilité je crois que le président Bassirou Diomaye Faye il ne peut pas faire moins que Abdou Diouf parce que Abdou Diouf bi ñu defee le dialogue consensuel ak Kéba Mbaye 1992 parce que jóge nañ ci ay crise politique 1988 dialogue boobu concertation bi ñu ci génne Abdou Diouf dafa ne man lépp lu tukkee ci waxtaan wi du ma ci soppi benn virgule mooy looloo tax Sénégal tey ñu mën a am lii ñu am tey parce que bu njëkk ba mbañ gàcce amul woon isoloir amul woon encre indélébile bi nga xam ne moom ngay càpp boo voté ba pare amul woon mais dañoo waxtaan pour que le processus démocratique ñu mën ko parfaire maintenant démocratie comme Ablaye Wade li muy wax mu ne ab démocratie c'est un édifice donc chaque jour il faut mettre brique après brique donc pour man loolu dialogue bi mooy tax yeneen dialogue yi mën a am crédibilité et pour que mu am crédibilité il faut que ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite woo nit ñi ñu waxtaan buñ ci waxtaanee ba déggoo ba juboo ba nga xamante ni nangu nañ yenn poñ yi ñu mën ko appliquer et je crois que le président Bassirou Diomaye moi je l'ai entendu mu ne moom c'est le président des Sénégalais de tous les Sénégalais et son rôle aujourd'hui mu ne c'est non seulement de rassembler de rassurer de pacifier et de réconcilier les Sénégalais donc pour man le dialogue c'est assez important voilà. ok Cheikhouna li ñu bëggoon a xam est-ce que gisoo def nga constat que ne maanaam dialogue bi maanaam c'est l'absence des opposants jeunes comme tey am na ñoo xamante ne ñoom ñooy incarner opposition sénégalaise te dañoo gis ne. oui mais man de toute façon grand élection yi ñu mujjee passé kan moo jël première élection présidentielle. c'était tout à fait le président Diomaye. kan moo jël deuxième. Amadou Ba on dirait. ah. je dis Amadou Ba on dirait. waaw kon Amadou Ba su ñëwee. kan moo ko gën a représentatif kon. non en matière. léegi nag waa APR yi ñëw tamit am nañ ci droit mais ñoom li ñuy wax noonu. ñoom ñëpp ko war a wax ba mu des ñoom parce que il peut pas parler de liberté parce que ñoom ñoo doon restreindre les libertés. il peut pas parler d'emprisonnement systématique parce que ñoom ñoo doon def les emprisonnements systématiques donc daal je crois que c'est une question de bonne foi et de bonne volonté. parce que même dans une guerre sax parfois il faut apprendre à être autour d'une table. ok
léegi tey di jéggalu nag ci qualité bi parce que damaa nekk ci yoon. non ñoo la bett ñoo la tooñ parce que. waaw tardivement mais nga bon annoncé émission bi xat xañ naa ci quoi. ma ne jaar naa leen salaamaaleykum sama gars yi jaajëf nu mu demee. dëgg la waa gay de gis nga ne damay nuyoo rek man benn bi damay wër di nuyoo rek ngeen baal ma nag dégg nga yow nitu nit ñi nga. incha allah kontaan naa trop surtout si liggéey bu am solo bi ngeen di def. dëgg la mais surtout ñuy seen téléspectateurs yëpp. dëgg la xam naa bu ci xajee. dinaa jël sama temps. ñëw déplacé wu. ñu toog gën a yaatal parce que yi ñu war a waxtaanee bëri na. ñoo dañ lay jël di leen remercier dinañ allez ci merci bu baax a baax. merci beaucoup. kontaan naa Cheikhouna Omar. jaajëf kontaan naa bu baax. kon Cheikhou Omar Talla bi nga xamante ne c'est un chroniqueur buy joxe xalaatam ci wàllum actualité ci biir réew mi rawatina ci politique précisément ñu doon waxtaanee dialogue bi gis ngeen li nekk ci nga xamante ne mooy abeem wala xalaatam jëm ci dialogue bi comme ni ñu koy waxee rek ñii buñ gëmënee participer au dialogue maanaam ça te fait d'être hypocrite ñeneen ñi jàpp nañ ne boo ko participer bokk na ci jaamu yàlla waaye tamit bokk na ci fekk réew muy dig maanaam nga koy jàpp di ko jox loxo wala nga koy maanaam participer pour dooleel sa réew ba tax na ñoo leen ko digoon mu ngoog à la prochaine fois di leen di wax ne nag ngeen scotché sur la télévision Jama TV à la prochaine émission dinañ dalal ki nga xamante ne mooy Cheikh Faye député à l'Assemblée nationale du Sénégal incha allah rabbi sur les locaux de Jama TV jaa ngeen jëf.